Moussa, xam nga aduna da ngay joxe cër. Cër boo ko déppee mooy rëcc. Léegi aduna nag boo joxee cër en général di nga rëcc. Lan laa bëgg wax foofu? Mooy que aujourd'hui am nañu ñoo xam ne tey danañ jox suñu baat, suñu voix pour ñu jiite ñu, mooy l' état, le président de la République. Génn na am na recommandation yoo xam ne joxe na ko. Recommandation yi bi ko joxee dafa toog ay conseil am ci mbir mi, ñu wax ko nañ def lii ak lii ak laa. Ku ne dégg nga li ñu fi wax. Mooy nañu yemale dembeeg dikk bi. Koo xam ni li nga doxoo farata nga toog pour bàyyi keneen koo xam ne dafa farata dox ko. Ñu respecté distance de sécurité bi, mooy les gestes barrières, di raxas loxo yi ak kii ñuy jaay alcoolisé yi, di set daal, maanaam set, di raxas loxo yi, di def eau de javel kër yi, di joxe distance yi bañ a tuuf bi dem. Aussi 20 heures nit ñëpp dugg seen kër toog, parce que ñoom ñi tax ñu def loolu ñoo ko xam. Moo tax ma ni nit boo joxee cër di nga rëcc, parce que cër boo ko déppee mooy rëcc. Et que parce que feebar bi ba léegi kenn waxul, kenn xamul lu koy faj. Li nga xam ni xam nañ ni moo koy faj tey, te état bi wax ko, mooy le seul remède mooy le confinement. Confinement mooy nga toog sa kër, sa bëccëg bi sa génn néew, guddi gi 20 heures nga toog sa kër. Le temps nga may la ñu saytu, ñu am temps xool dëkk bi li ñu ci war def ñu def ko. Loolu mooy réculo nit ñi ci feebar yi. Nañ ko jàpp mooy cër boo ko déppee, boo déppee cër mooy rëcc. Nañ jox cër ñi nga xam ne ñoom lañu jiital, ñu dégg lu ñu wax, def ko, ñu santaane li ñu wax.